asalaamaaleykum waa Polyglot House maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen dalalaat rek ci kër gi tey dañuy ñëw ak yéen ci beneen leçon bi nag mu ngi jëm ci el verbo probar maanaam noonu lañ tuddee leçon el verbo probar li tax ñu indi ko mooy verbe probar dafa doon verbe boo xam ne mën nañ ko tekki ci ñaari façon ñaari anam bu njëkk bi mën naa jëm ci wàllum yére wala dàll wala loo xam ne daal da nga koy natt par exemple comme tey nga dem di jënd yére nga bañ mu ëpp la wala mu xat la yu demee noonu nga natt ko natt googu moom la ñuy wax probar nga ne par exemple puedo probar los zapatos ndax mën na ma natt dàll yi xam nga kon loolu mooy probar waaye tamit mën naa dem ci wàllum lekk tey bu fekkee ne yaa ngi togg wala jox nañ la lekk sax nga bëgg a ñam ndax neex na wala saf na suukar wala saf na xorom wala kaani wala dara ñam googu noonu nga ci ñam loolu tamit mooy probar xam nga xaaral ma mos wala ngay ataay di xool ndax ñam saf na suukar wala dara loolu mooy probar maanaam ñam googu moom mooy probar kon am nañ fii ñaari façon yoo xam ne mën nañ ko fee tekkee waaye kon li ñuy dimbali rek mooy contexte bi ci lan la ñuy wax xam nga mënoo nekk di wax ay waxi toog ak yooyu bëgg a tekkee probar comme natt yére wala dara non day fekk boobaa ngay wax ci anam lu jëm ci wàllum yére wala demee noonu bu boobaa noonu nga koy tekkee bu fekkee da ngay wax lu jëm ci wàllum lekk wala demee noonu ci anamu lekk boobu nga koy maanaam ñam boobu nga koy tekkee xam nga du bokk ak natt kon dañ ciy bàyyi xel bu baax loolu moom la ñuy wax contexte moo tax tey ma indi leen conjugation bi maanaam nan lañ koy utiliser bu bi jàllee xam naa incha allah dañ ciy indi beneen boo xam ne tamit day doon passé maanaam comme loo xam ne passé na xam nga bu ko defee tamit après ñu indi beneen boo xam ne day doon futur bu ko defee nga xam ne ñetti temps yooyu ñoo am loo xam ne jàll na ak liñ nekk muy présent bi ma leen indi bi ñu def tey nii mooy présent bi maanaam li tey li nga def nii tey après ak boo xam ne tamit futur la mooy loo xam ne ñëwagul kon li passé ak liñ nekk tey ak li ñëwagul incha allah ci loolu dinañ ko ci conjuguer mais tey présent bi la ñuy def bu ko defee mu bañ a doon loo xam ne day gudd loolu ba xam ne après doo ko mën a teewlu yo pruebo boo xoolee verbe bi probar la ñuy bind waaye boo koy conjuguer day am changement tuuti loolu verbe irrégulier la moo tax lii la espagnol di wax diftongación waaw pruebo o bi day changer ue moo tax ñu doon yo pruebo doone yo probar yo probo de non yo pruebo la camisa maa ngi natt kii bi chemise bi par exemple la camisa yo pruebo la camisa la camisa mooy chemise xam nga tú pruebas maanaam yow da ngay natt par exemple tú pruebas los zapatos los zapatos yow da ngay natt dàll yi tú pruebas los zapatos yow da ngay natt dàll yi xam nga él, ella, uno prueba. Ella prueba la sopa. maanaam ella prueba la sopa mooy supp maanaam supp bi moom ku jigéen ki mu ngi ñam supp bi xam nga fii mënuma wax moom ku jigéen ki ma ngi natt supp bi non parce que supp la ñuy wax lu ñuy lekk la kon dañ koy ñam moom ella prueba la sopa ella prueba la sopa moom mu ngi mos supp bi nosotros probamos antes de comprar nosotros probamos ñun dañuy fii bu la neex nga ne ñun dañuy natt wala ñun dañuy mos par exemple bu fekkee ne phrase bii ma joxe nii ñaar yëpp mën na cee nekk nosotros probamos de comprar léegi ñun dañuy natt balaa ñoo jënd wala ñun dañuy mos balaa ñoo jënd léegi il faut nga xam lan la ci doon ndax da ngay yëre li ngay jënd yëre la wala li ngay jënd lekk la bu boobaa nga mën a tekki ndax mos la wala natt waaye fii nii nosotros probamos antes de comprar ñun dañuy natt avant ñuy jënd wala ñun dañuy mos avant ñuy jënd mën naa doon ñaari tekki yëpp waaw kon fii contexte bi li nga xam ne mooy topp ci
phrase bi maanaam li ngay da ngay jënd yére la wala da ngay jënd dàll la wala da ngay jënd lekk la bu boobaa ci ngay mën a jàpp si sukkandiku nga ne da ngay mos bala ñun dañuy mos bala ñoo jënd wala ñun dañuy natt bala ñoo jënd. Vosotros probáis todo lo que ven. Vosotros probáis todo lo que ven. yéen da ngeen lépp lu ngeen gis rek natt ko wala lépp lu ngeen gis rek mos ko. fii mën naa doon ñaar yëpp tamit parce que li ngay gis lépp loo gis mën ngaa gis lekk mën ngaa gis ay dàll mën ngaa gis yére mën ngaa gis leneen kon fii tamit ça dépend ci ni nga ko bëgg a tekkee. Vosotros probáis todo lo que ven. yéen lépp lu ngeen gis rek mos ko wala lu ngeen gis rek ñam ko. par exemple lu nga fekk xale yi benn lekk bu nekk si kër gi wala dara ñu ubbi ko kii ko nga ñëw ne leen yéen lu ngeen gis rek mos ko xamuloon lu mu doon xam nga te boobaa lekk la moo tax nga ne lu ngeen gis rek mos ko. Vosotros probáis todo lo que ven. lu ngeen gis rek mos ko xam nga wala nga ñëw fii fekk gars yi sa néeg ñu fekk sol sa yére wala sol say daal natt nga ne leen vosotros probáis todo lo que ven. yéen lu ngeen gis rek natt ko xam nga parce que sa yére lañ sol wala yu demee noonu kon loolu day am solo tam contexte bi da si am solo lool. Ellas, ustedes prueban. waaw ellas, ustedes prueban. Ellos prueban ropa en la tienda. Ellos prueban ropa en la tienda. ñoom ñu ngi natt ay yére ci bitig bi. Ellos prueban ropa en la tienda. ñoom ñu ngi natt yére ci boutique bi ñoom ñu góor ñi par exemple ropa mooy yére en la tienda kon fii mënoo wax ne ñoom ñu ngi mos ay yére ci boutique bi noonu ay yére kenn du ko lekk maanaam kon fii natt lay doon. Ellos prueban ropa en la tienda. waaw kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ci changement bi nga xam ne day am ci verbe bi bu dee yo pruebo ngay wax tú pruebas él ella o usted prueba. Nosotros probamos bi o bi day ñëwaat normal probamos. Vosotros probáis waaye boo demee waatee ci bu mujj bi muy ellos wala ellas da ngay demaat prueban kon leçon baa ngi noonu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax muy verbe boo xam ne tamit am na solo incha allah dinañ ci indiwaat ci yeneen leeral ci yeneen temps incha allah jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum waa Polyglot House maa leen di nuyu bu baax di leen ziar dalalaat leen ci kër gi comme ni ma leen ko waxee woon keroog biñ defee el verbo probar ci présent ne woon naa leen dinaa leen ko indil tamit ci passé maanaam loo xam ne passé na param bii passé leçon bii nga xam ne jàll na dañ ci doon def li nga xam ne tey maanaam ci jamono ji nga koy waxee moom lay amee quoi muy maanaam le moment présent nga naan da ngay natt dara wala yu demee noonu waaye bu fekkee da nga ko natt ba pare maanaam mu passé nga ñëw di ko wax nit wala dara wala nga bëgg ko wax tey ci loolu la ñuy ñëw quoi maanaam verbo probar en el pasado ok kon tey loolu laa leen di indi lay leeral dañuy jëlaat rek même maanaam phrase yi nga xam ne defoon nañ ko ci leçon bi passé waaye jéegul daal di koy indiwaat ci leçon bi waaye ci passé bu ko defee mu doon loo xam ne day doon baamtu waaye day am tuuti coppite day tax njàng mi gën a mën a yomb gën a mën a gaaw a dugg tamit kon bu njëkk ba dama ne woon yo probé bee da ngay mel ne ku xëcc tuuti yo probé maanaam nattoon naa yo probé la camisa boo xoolee e bi dafa am accent yo probé la camisa man nattoon naa chemise bi yo probé la camisa nattoon naa chemise bi tú probaste yow nattoon nga tú probaste los zapatos yow nattoon nga dàll yi tú probaste los zapatos nattoon nga dàll yi él ella uno probó bo maanaam o bi day xëcc tuuti probó ella probó la sopa moom de ñamoon na supp bi ella probó la sopa moom mosoon na supp bi. Nosotros probamos fii ak passé bi ak présent bi amul changement nosotros probamos boo xoolee bi passé bi moment présent bi tamit noonu lañ bindoon nosotros probamos li lay dimbali nga xam ndax futur passé la maanaam jàll na wala ci moment bi ngay wax la mooy contexte bi kon contexte à chaque fois rek day am loo xam ne lu bëri maanaam daanaka lépp ci moom lay aju waaw nit mën naa wax
wax ji bañ a leer waaye contexte yi mën na la gindi bu baax a baax ba nga xam fa mu bëgg a waxee ak lan lay waxee. waaw moo tax ñu ne nosotros probamos antes de comprar, nosotros probamos antes de comprar. kon fii dañ naan ñun nattoon nañ ko avant ñu koy jënd, nattoon nañ balaa ñu koy jënd, ñun nattoon nañ balaa ñu koy jënd. Nosotros probamos antes de comprar, wala ñun nattoon nañ avant ñuy jënd. waaw nosotros probamos antes de comprar. Vosotros probasteis, vosotros probasteis. xam nga bu njëkk bi dañ ne woon vosotros probáis todo lo que ven, waaye comme que boo xoolee benn bi lépp lu ngeen gis rek yéen da ngeen koy natt, lépp lu ngeen gis rek da ngeen ko natt. kon probáis bi nga xam ne présent la moo tax ñu am verbe ver maanaam gis ci présent tamit, waaye léegi buñ ko yóbboo ci passé bi kon bu ñu nee vosotros probasteis todo lo que vieron, yéen daal lépp lu ngeen gisoon rek nattoon ngeen ko. xam nga yéen lépp lu ngeen gisoon rek nattoon ngeen ko. Vieron todo lo que vieron, vieron maanaam passé, ven mooy ci moment bi nga koy, todo lo que ven maanaam moment bi ngeen di waxee maanaam présent, waaye bu dee todo lo que vieron loo xam ne gisoon lépp lu ngeen gisoon rek nattoon ngeen ko. Vosotros probasteis todo lo que vieron. Ellos, ellas, wala ustedes probaron. Ellos, ellas, ustedes probaron. Ellos probaron ropa en la tienda. Ellos probaron ropa en la tienda. Yéen de nattoon ngeen ay yére ci boutique ba. Ellos probaron ropa en la tienda. Yéen nattoon ngeen ay yére ci boutique ba. Ellos probaron ropa en la tienda. kon mu ngi noonu mu doon loo xam ne yaakaar naa ne njàng mi du jafe lool comme ni ma ko waxee, ndaxte dañoo jëlaat daanaka baat yi nga xam ne moom lañ utilisé woon ci leçon bee passé daal di koy indi ci changement yu kii rek yu bëriwul dara maanaam ci temps bi nga xam ne léegi passé la, nga xam ne lii boo xoolee tekki maanaam loo xam ne passé la bokkul ak leçon bi nga xam ne moom lañ def kañ la sax ajuma bi passé nga xam ne présent la woon. kon bu ëllëgee incha allah dinañ leen indi futur bi tamit comme ça mu gën a leer. asalaamaaleykum waa Polyglot House, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen dalalaat rek si kër gi. tey dañuy ñëw ak yéen ci beneen leçon bi nag mu ngi jëm ci el verbo probar, maanaam noonu lañ tuddee leçon el verbo probar. li tax ñu indi ko mooy verbe probar dafa doon verbe boo xam ne mën nañ ko tekki ci ñaari façon, ñaari anam. bu njëkk bi mën naa jëm ci wàllum yére wala dàll wala loo xam ne daal da nga koy natt. par exemple comme tey nga dem di jënd yére nga bañ mu ëpp la wala mu xat la luy demee noonu nga natt ko. natt googu moom la ñuy wax probar. nga ne par exemple puedo probar los zapatos, ndax mën na ma natt dàll yi, xam nga. kon loolu mooy probar. waaye tamit mën naa dem ci wàllum lekk. tey bu fekkee ne yaa ngi togg wala jox nañ la lekk sax nga bëgg a ñam ndax neex na wala saf na sukkar wala saf na xorom wala kaani wala dara, ñam googu noonu nga ci ñam, loolu tamit mooy probar. xam nga xaaral ma mos wala ngay ataay di xool ndax ñam saf na sukkar wala dara, loolu mooy probar. maanaam ñam googu moom mooy probar. kon am nañ fii ñaari façon yoo xam ne mën nañ ko fee tekkee, waaye kon li ñuy dimbali rek mooy contexte bi ci lan la ñuy wax. xam nga mënoo nekk di wax ay waxi toog ak yooyu bëgg a tekkee probar comme natt yére wala dara. non day fekk boobaa ngay wax ci anam lu jëm ci wàllum yére wala demee noonu, bu boobaa noonu nga koy tekkee. bu fekkee da ngay wax lu jëm ci wàllum lekk wala demee noonu, ci anamu lekk boobu nga koy, maanaam ñam boobu nga koy tekkee. xam nga du bokk ak natt. kon dañ ciy bàyyi xel bu baax. loolu moom la ñuy wax contexte. moo tax tey ma indi leen conjugation bi, maanaam nan lañ koy utiliser. bu bi jàllee xam naa incha allah dañ ciy indi beneen boo xam ne tamit day doon passé, maanaam comme loo xam ne passé na, xam nga. bu ko defee tamit après ñu indi beneen boo xam ne day doon futur. bu ko defee nga xam ne ñetti temps yooyu ñoo am, loo xam ne jàll na ak liñ nekk muy présent. bi ma leen indi bi ñu def tey nii mooy présent bi, maanaam li tey li nga def nii tey. après ak boo xam ne tamit futur la, mooy loo xam ne ñëwagul. kon li passé ak liñ nekk tey ak li ñëwagul incha allah ci loolu dinañ ko ci conjuguer, mais tey présent bi la ñuy def. bu ko defee mu bañ a doon loo xam ne day gudd loolu ba xam ne après doo ko mën a teewlu. yo pruebo, boo xoolee verbe bi probar la ñuy bind, waaye boo koy conjuguer
day am changement tuuti loolu verbe irrégulier la moo tax lii la espagnol di wax diftongación waaw pruebo o bi day changer ue moo tax ñu doon yo pruebo doone yo probar yo probo de non yo pruebo la camisa maa ngi natt kii bi chemise bi par exemple la camisa yo pruebo la camisa la camisa mooy chemise xam nga tú pruebas maanaam yow da ngay natt par exemple tú pruebas los zapatos los zapatos yow da ngay natt dàll yi tú pruebas los zapatos yow da ngay natt dàll yi él ella uno prueba ella prueba la sopa maanaam ella prueba la sopa mooy supp maanaam supp bi moom ku jigéen ki mu ngi ñam supp bi xam nga fii mënuma wax moom ku jigéen ki ma ngi natt supp bi non parce que supp la ñuy wax lu ñuy lekk la kon dañ koy ñam moom ella prueba la sopa moom mu ngi mos supp bi nosotros probamos antes de comprar nosotros probamos ñun dañuy fii bu la neex nga ne ñun dañuy natt wala ñun dañuy mos par exemple bu fekkee ne phrase bii ma joxe nii ñaar yëpp mën na cee nekk nosotros probamos de comprar léegi ñun dañuy natt balaa ñoo jënd wala ñun dañuy mos balaa ñoo jënd léegi il faut nga xam lan la ci doon ndax da ngay yëre li ngay jënd yëre la wala li ngay jënd lekk la bu boobaa nga mën a tekki ndax mos la wala natt waaye fii nii nosotros probamos antes de comprar ñun dañuy natt avant ñuy jënd wala ñun dañuy mos avant ñuy jënd mën naa doon ñaari tekki yëpp waaw kon fii contexte bi li nga xam ne mooy topp ci phrase bi maanaam li ngay da ngay jënd yëre la wala da ngay jënd dàll la wala da ngay jënd lekk la bu boobaa ci ngay mën a jàpp ci sukkandiku nga ne da ngay mos bala ñun dañuy mos bala ñoo jënd wala ñun dañuy natt bala ñoo jënd vosotros probáis todo lo que ven yéen da ngeen lépp lu ngeen gis rek natt ko wala lépp lu ngeen gis rek mos ko fii mën naa doon ñaar yëpp tamit parce que li ngay gis lépp loo gis mën ngaa gis lekk mën ngaa gis ay dàll mën ngaa gis yére mën ngaa gis leneen kon fii tamit ça dépend ci ni nga ko bëgg a tekkee vosotros probáis todo lo que ven yéen lépp lu ngeen gis rek mos ko wala lu ngeen gis rek ñam ko par exemple lu nga fekk xale yi benn lekk bu nekk ci kër gi wala dara ñu ubbi ko kii ko nga ñëw ne leen yéen lu ngeen gis rek mos ko xamuloon lu mu doon xam nga te boobaa lekk la moo tax nga ne lu ngeen gis rek mos ko vosotros probáis todo lo que ven lu ngeen gis rek mos ko xam nga wala nga ñëw fii fekk gars yi sa néeg ñu fekk sol sa yére wala sol say daal natt nga ne leen vosotros probáis todo lo que ven yéen lu ngeen gis rek natt ko xam nga parce que sa yére lañ sol wala yu demee noonu kon loolu day am solo tam contexte bi da si am solo lool ellas ustedes prueban waaw ellas ustedes prueban ellos prueban ropa en la tienda ñoom ñu ngi natt ay yére ci bitig bi ellos prueban ropa en la tienda ñoom ñu ngi natt yére ci boutique bi ñoom ñu góor ñi par exemple ropa mooy yére en la tienda kon fii mënoo wax ne ñoom ñu ngi mos ay yére ci boutique bi noonu ay yére kenn du ko lekk maanaam kon fii natt lay doon ellos prueban ropa en la tienda waaw kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ci changement bi nga xam ne day am ci verbe bi bu dee yo pruebo ngay wax tú pruebas él ella o usted prueba nosotros probamos bi o bi day ñëwaat normal probamos vosotros probáis waaye boo demee waatee ci bu mujj bi muy ellos wala ellas da ngay demaat prueban kon leçon baa ngi noonu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax muy verbe boo xam ne tamit am na solo incha allah dinañ ci indiwaat ci yeneen leeral ci yeneen temps incha allah jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum waa Polyglot House maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar dalalaat leen ci kër gi comme ni ma leen ko waxee woon keroog biñ defee el verbo probar
ci présent ne woon naa leen dinaa leen ko indil tamit ci passé maanaam loo xam ne passé na param bii passé leçon bii nga xam ne jàll na dañ ci doon def li nga xam ne tey maanaam ci jamono ji nga koy waxee moom lay amee quoi muy maanaam le moment présent nga naan da ngay natt dara wala yu demee noonu waaye bu fekkee da nga ko natt ba pare maanaam mu passé nga ñëw di ko wax nit wala dara wala nga bëgg ko wax tey ci loolu la ñuy ñëw quoi maanaam verbo probar en el pasado ok kon tey loolu laa leen di indi lay leeral dañuy jëlaat rek même maanaam phrase yi nga xam ne defoon nañ ko ci leçon bi passé waaye jéegul daal di koy indiwaat ci leçon bi waaye ci passé bu ko defee mu doon loo xam ne day doon baamtu waaye day am tuuti coppite day tax njàng mi gën a mën a yomb gën a mën a gaaw a dugg tamit kon bu njëkk ba dama ne woon yo probé bee da ngay mel ne ku xëcc tuuti yo probé maanaam nattoon naa yo probé la camisa boo xoolee e bi dafa am accent yo probé la camisa man nattoon naa chemise bi yo probé la camisa nattoon naa chemise bi tú probaste yow nattoon nga tú probaste los zapatos yow nattoon nga dàll yi tú probaste los zapatos nattoon nga dàll yi él ella uno probó boo maanaam o bi day xëcc tuuti probó ella probó la sopa moom de ñamoon na supp bi ella probó la sopa moom mosoon na supp bi nosotros probamos fii ak passé bi ak présent bi amul changement nosotros probamos boo xoolee bi passé bi moment présent bi tamit noonu lañ bindoon nosotros probamos li lay dimbali nga xam ndax futur passé la maanaam jàll na wala ci moment bi ngay wax la mooy contexte bi kon contexte à chaque fois rek day am loo xam ne lu bëri maanaam daanaka lépp ci moom lay aju waaw nit mën naa wax ji bañ a leer waaye contexte bi mën na la gindi bu baax a baax ba nga xam fa mu bëgg a waxee ak lan lay waxee waaw moo tax ñu ne nosotros probamos antes de comprar kon fii dañ naan ñun nattoon nañ ko avant ñu koy jënd nattoon nañ balaa ñu koy jënd nosotros probamos antes de comprar wala ñun nattoon nañ avant ñuy jënd waaw nosotros probamos antes de comprar vosotros probasteis xam nga bu njëkk bi dañ ne woon vosotros probáis todo lo que ven waaye comme que boo xoolee benn bi lépp lu ngeen gis rek yéen da ngeen koy natt kon probáis bi nga xam ne présent la moo tax ñu am verbe ver maanaam gis ci présent tamit waaye léegi buñ ko yóbboo ci passé bi kon bu ñu nee vosotros probasteis todo lo que vieron yéen daal lépp lu ngeen gisoon rek nattoon ngeen ko xam nga yéen lépp lu ngeen gisoon rek nattoon ngeen ko vieron todo lo que vieron maanaam passé benn mooy ci moment bi nga koy todo lo que ven maanaam moment bi ngeen di waxe maanaam présent waaye bu dee todo lo que vieron loo xam ne gisoon lépp lu ngeen gisoon rek nattoon ngeen ko vosotros probasteis todo lo que vieron ellos ellas wala ustedes probaron ustedes probaron ropa en la tienda yéen de nattoon ngeen ay yére ci boutique ba ellos probaron ropa en la tienda yéen nattoon ngeen ay yére ci boutique ba ellos probaron ropa en la tienda kon mu ngi noonu mu doon loo xam ne yaakaar naa ne njàng mi du jafe lool comme ni ma ko waxee ndaxte dañoo jëlaat daanaka baat yi nga xam ne moom lañ utilisé woon ci leçon bee passé daal di koy indi ci changement yu kii rek yu bëriwul dara maanaam ci temps bi nga xam ne léegi passé la nga xam ne lii boo xoolee tekki maanaam loo xam ne passé la bokkul ak leçon bi nga xam ne moom lañ def kañ la sax ajuma bi passé nga xam ne présent la woon kon bu ëllëgee incha allah dinañ leen indi futur bi tamit comme ça mu gën a leer jërë ngeen jëf